salaamaaleykum. Endo. salaamaaleykum Endo. ñànk seen. ñànk seen. ñànk seen. waaw. waaw naa rek. maa ngi fi. ça va. ça va. xàmmee nga. xamee naa la kay. waaw man kat maa fi wax dëgg yàlla Endo mii moom ba léegi man damay fëgg rek ubbiwul Endo moom fu mu de. Endo ba tey ñëwagul. ba tey la. ba tey ñëwagul. mag sama. waaw ñu ma waxal père bi dëgg waay Endo dem na julli ji génne waxal père bi dëgg waay mag sama. jëla ci fan. nga ne dem na jëla ci fan. Gine. xam nga julli jee gën a sori. fa ma julli jee gën a sori. kon jël na vol si sama xaalis. waaye dagg na bi yaam yow waay def na gën a tudd oreille la daan jaar. la ilaha illallah. dem julli ji te gisuma ak sama natt bi ko. maa ngi saali sax. maa ngi saali de. maa ngi saalit. la ilaha illallah. man maa ngi saalit sax. maa ngi saalit. yaa latif. yaa latif. yaa latif. waaw. mënul nekk. xaaral. comme guddi na. xëy na mënul yóbbu noonu sama xaas naa dem si bébé ay si. naa bàyyi ba suba ma dem si bébé ay si. ku ma yoroon natt bi. Tabaski jotee waaw ba nu ren di xar yoo ba ñëpp ñaanalante keroog ci bis ba ku la tooñoon na ko baal. njaaxare la rek ak diis njàqare mbaa jàmm la. sa rakk ji vraiment. yegg na mu foo xam ne daal dëgg yàlla xamatuma lu may def wax guddi wax bëccëg dara waralu ko nag lu dul waxi seytaane yi mu topp ku tekkiwul dara guddeeg bëccëg ma nga sama kër di yàq xel mi tax na daal loo xalaat rek mi ngi ma ko yegg moom vraiment ci boppam. waaye ma dolli li la wax ne rek wàcce sa température te nga muñ te xam ne ñun jigéen ñi dañoo bëri caprice rawatina nag bu fetti ji madame de daa dëgërloo mais chaque jour maa ngi wax ak moom góorgóorlu nga jàpp sa jëkkër événement benn fan kese la bu taxee nga jaxasoo ak sa jëkkër wala nga xulloog sa jëkkër ba dem seen kër jàppal ni perte ga ndax bu 1 heure ak 2 heures jotee rek maanaam jeex na. dama tagal la ci bu fourne yi boyandoo wallaahi kenn du xàmmee xarum 100 000 ak bu 50 000 moom xamee wu ko noonu wax naa ba sonn. léegi na sa xel dal man dinaa gën a wax ak moom dëgër na bopp nag ndax li ma ko wax keroog ndegam dégg ko ba lay indilaatal beneen problème man dinaa waxaat ak moom bu soobee yàlla. kon baax bu la na dara baax na man ma metti ci wàcceel jàppale. sa xol lekkal ba suur naan ba màndi bu la dara metti man dinaa yow daal laa ci yaakaar. ndeysaan. kon baax na maa ngi yegg kër. yaa ngi dem. baax na jërëjëf waay. ok kontaan naa ci jigéen ñi ñoom daal événement la ñuy bañ teg pression seen jëkkër yi ah jëndal ma jësneer jëndal ma xar bu rëy lan mooy xar bu rëy tabaski deret bi rek lañ ci soxla man daal jombi naa sama bëgg jigéen